asalaamaaleykum ni nañ leen ziar leen di leen bëggee bu baax a baax Sénégal dafa neex quoi lu ñëw rek ñu politiser ko quoi yow da ngay def sa lu ne weng justice soxla la oola ne la kaay leeralal ñu nga def conférence de presse di politiser mbir bi di tuumaal Ousmane Sonko ak président Diomaye ne ñoom ñooy instrumentaliser la justice ci mbiru Farba Ngom laa bëgg a wax waa CENTIF seen liggéey mooy di contrôler xaalis yi nga xam ne day dugg ko génn ci banques yi ci wàllu blanchiment d'argent ci wàllu financement au terrorisme loolu moom mooy liggéeyam CENTIF banques yi bu ñu gisee ay transactions yoo xamante ni dafa tey seen xel di jaar ci seen ay banque dañuy informer CENTIF def rapport am su defee rapport am daal di koy jébbal pôle judiciaire financier bi. Je rappelle que le pôle judiciaire financier boobu noonu Macky Sall moom moo ko fi bàyyi bi muy dem bi mu desee ay weer pour mu dem ci la ko créer daal di dissoudre CREI bi nga xam ne moo fi nekkoon. léegi Farba Ngom dafa am xaalis boo xam dafa jógee ko trésor muy 125 milliards yoo xam ne dañ ko doon passante mook Tahirou Sarr di def ay transaction ak benn frère Farba Ngom léegi CENTIF constaté loolu bu ñu ko constaté ci rapport am mu def liggéeyam te yàgg nañoo def seen liggéey en corps de contrôle yi muy CENTIF di Cour des comptes di ARMP di OFNAC waaye Macky Sall moo doon jël dossier yi di ci teg kuddam moom moo ko waxaloon boppam en direct Sénégal la yëpp di ko seetaan waaye léegi CENTIF def nañ seen liggéey comme ni ñu ko daan defee bi ñu defee rapport ba pare ñu yóbbul ko ñi ñu ko war a yóbbul muy pôle judiciaire financier bi ñooñu ñoo oo Farba Ngom ne ko ñun de waa CENTIF dañu fay indil ay rapport yoo xam ne dañoo gis xaalis bu jaar sa compte yaag Tahirou Sarr ngeen koy passante ak sa frère ku nekk di yónnee sa morom ci ay turu société ay différentes sociétés waa léegi ñëwal nga leeralal ñu xaalis boobu noonu fan nga ko jëlee ak xaalis bi fan la jógee léegi loolu jar na ngeen politiser affaire bi di oote ay conférence de presse naan dañuy def ay résistance gis nga résistance dootul amati fii révolution benn yoon lay am te am na Sénégal ba pare Ousmane Sonko moo ko jiite woon jeex na révolution bi réussir na jeex na révolution française benn yoon la amoon 1789 révolution iranienne bi benn yoon la amoon 1979 ak Ayatollah Khomeini révolution sénégalaise bii 2024 la jeex na tàkk système bi dee na jógee na fi kenn mënatu fee oote gatsa kenn mënatu fee oote résistance ba mu safe te sénégalais yi ñoom li tax ñuy fal ñii tey mooy sàcc yi lañ bëggoon ñu traqué leen ñi nga xam ne dañu fee nekkoon politique rek tax ñuy enrichir am xaalis bu dul jeex ñu jàpp leen ñu delloo sénégalais yi seen xaalis bu ñu sàcc Farba Ngom fan lay jëlee ay milliards Farba Ngom gëm naa ne ay parents yam nekkuñu ay milliardaires génnuñ àdduna bàyyil ko fi ay milliards yoo xam daf kaa doon Farba Ngom xamewuma ko ne dafa créer entreprise bu mag a mag boo xam ne mën na justifier xaalisam Farba Ngom woyaan lañ ko xamee woon laata politique bi mu jékki-jékki topp Macky Sall nekk ci politique bi ba nekk ci maire nekk ci député waa député maire est-ce que mën na la def milliardaire Farba Ngom sàccoon nañ këram 890 millions 1 milliard bu manqué 110 millions ci biir këram donc amul droit xaalis bu toll noonu mu koy denc ci këram beneen bi mooy xaalis boobu fan la ko jëlee daf ko war a justifier mu leer mais boobu Macky Sall moo fi nekk ba pare mu am fit dem porter plainte parce que boobu Macky Sall fi nekkoon ku ànd ak Macky Sall lu la neex ngay def ci lu bon soo àndut ak moom boo sëqatee mu jàpp la tëj la ci kaso bi loolu moo fi nekkoon waaye loolu jeex na gis nga li ngeen di politiser nii yoonu politique nekku ci li ngeen bëgg a jiiñ Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Faye yéen a gën a xam ne seen yoon nekku ci surtout Ousmane Sonko moom moo ci gën a weex donc moom ñëpp moom la ñuy tudd seen yoon nekku ci pôle judiciaire bi Macky Sall moo ko fi teg waaw kon kañ yéen dama leen ngeen wax ak Macky Sall moo dissoudre CREI ne dafay créer pôle judiciaire financier pour ñuy topp ñi nga xam ne dañuy sàcc xaalisu Sénégalais yi di ko luubal ñu leeral ko waaw ba pare ngeen bëgg a ñëw nag jël ko di ko jiiñ
Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ñoom defuñ dara. C'est la justice qui fait son travail yéen bu ngeen fi nekkee di acharné wu judiciairement ci Ousmane Sonko ba ñëpp xam ne da ngeen koy créer ay dossier di ko harceler boole kaak seen ay procureur seen ay juge yu ngeen créé woon formé leen ba ñëpp xam ne yéen da ngeen di acharné wu judiciairement ci Ousmane Sonko. Pourtant bu ngeen toogaan di wax da ngeen doon wax naan waaw c'est la justice qui fait son travail buñ ko oowee dafa war a dem uyu ji te jamono jooju ñun buñ doon wax ne Macky Sall moo nekk ci gannaaw justice bi di leen manipuler yéen da ngeen doon wax ne du dëgg justice mooy def liggéeyam. waa léegi tey nag bul bi tourné yéen ngeen am alal ju bëri ñu oo leen ne leen ñëw leen ngeen justifier ko ngeen ne Ousmane Sonko ak président Diomaye ñoo nekk ci gannaaw ñoo leen di booleeg pôle judiciaire financier bi waa léegi da ngeen a bëgg yéen ngeen am xaalis bu bëri ay milliards te mënu leen ko justifier ñu bàyyi leen ak milliards yi xaalisu sénégalais yi quoi yéen ngeen sàcc ko ak sénégalais yi nuñ pauvre sonn bu ñu añee duñu reer bu ñu reeree duñu ndékk bu ñu feebaree duñu faju école bu yu baax yi bëriwul yéen ñu jiite woon nguur gi sax seen doom yi daawuñ jàngee Sénégal yéen su ngeen feebaree daawu leen fi fajoo France ngeen di dem wala États-Unis waa léegi xaalis bi ñu waroon na tabaxee ay hôpitaux yu baax am ci un bon plateau médical tabax ci ay écoles yu baax digne de ce nom ba abri provisoire dootul amati xaalis bi nga xam ne moom la ñu waroon def ci àll bi fépp am courant fépp am ndox eau potable dëkk bi am ay tali yu baax xaalis boobu ngeen jël ko yéen détourné ko di ko lekk yéen ak seen njaboot loolu dafa yomb trop nekk politicien rek tax nga nekk multimilliardaire ci ndoddu sénégalais yi ba pare nga ne nag dañ lay bàyyi yow nga libre suñ ne la ñëwal nga leeral xaalis bi nga ne dañ maa bëgg a sànq politiser dossier ba pare dem sax ba koy alpolariser ils sont en train d'alpolariser le dossier Sénégal léegi nit ñi yeewu nañ ay affaire de ay ethnie ay affaire de régionalisme yooyu gis nga Sénégal yi dunduñ yooyu waa Fuuta duñu faral tooñkat loo bokk-bokk ci ñoom soo jalgatee yoon ñoom seen yoon du ci nekk dañuy bàyyi yoon daf seen liggéey yéen waa Fuuta bu leen masa nangu ñu leen di dugal ci yooyu ay affaire du ethnicisme Sénégal yooyu xaju fa Sénégal benn bopp la kenn mënu kaa xar ñaar njaago beeg naar beeg saraxulle beeg bambara bi bay nunke bi ba ci kooñaajo laa la wax de ak basari bi séeréer bi képp koo xam ne dangaa def loo warte def buñ la waree teg ci yoon dañ lay teg ci yoon noo mën a tudd noo mën a sant foo mën a bokk boo jalgatee yoon dañ lay teg ci yoon waaye mënoo jalgati yoon jël l'argent du contribuable sénégalais ba pare bëgg ñu bàyyi la ngay vaquer à tes occupations suñ la laalee nga naan da ngay oo ethnie bi nga xam ne fa nga bokk loolu rafetul Sénégal bu fekkoon ne loolu moo koy taal wala loolu moo koy yëngal tàkk na bu yàgg loolu yéen bi ngeen yoree nguur gi jéem ngeen ko ba sonn manta nekk ñun Sénégal ñun ñëpp benn lañ li ñu boole mooy la nation sénégalaise loolu moo ñu boole waaye ay affaire de xeet loolu du masa taal Sénégal bu ko doon taal na ko bu yàgg ñun gëmuñ yooyu parce que pël yi ak séeréer yi ñu ngi sëy séeréer yi ak saraxule yaa ngi sëy mankaañ yi ñu ngi sëy ak joolaay di sëy ak soose yi olof yi di takk ci bambara yi donc ñun yooyu dunduñ ko ñu ngi kalante suñu biir séeréer yi ak joolaay ñu ngi kalante séeréer yi ak pël yi ñu ngi kalante muy cousinage à plaisanterie loolu nekk lu rafet kon defe naa ne Sénégal yooyu xaju fa te du fa mës a xaj bu fa doon am na fa bu yàgg parce que am na ci sous-région bi mais Sénégal lu ñu waa sous-région bi ñëwee mooy ñun dañoo bëri ay xeet ba pare ñu nekk benn di kalante di tooñante même ba ci sant yi sax dañuy kalante ñi sant Fall ak Diagne di kalante ñu sant Njaay ak Diop ñi sant Thiam ak Sarr ñi sant Mbay ak ay Touré ak yooyu
di kalante mu nekk loo xamante ni lu nice la lu rafet la waaye politiciens yi léeg-léeg pour seen intérêt personnel ñoom dañuy bëgg di utiliser ay xeet ngir ñoom lu ñu bëgg ñu mën ko am maanaam diviser pour mieux régner loolu ñu fi jaar ñu bëri daanaka jëm nañ ko rawatina ak nguur gi fi weesu nii di nguuru Macky Sall bàyyi leen yooyu kenn ku nekk li ngay def sa responsabilité bopp la na nga ko assumer mënuñ laa dénk réew nga am fa ay ndomba tànk wala nga jege président de la république am ay suuf yu bëri mel ni yow yaa moom Sénégal wala sa maam moo sañ ci Sénégal am xaalis bu bëri boo xamante ni dugg ak génn moo la koy may ay lijjanti nga xam ne mënoo ko justifier doo ko leeral réew dafay am transparence képp koo xam ne da ngay am xaalis dafa war a leer nañ da nga ko war a mën a justifier procureur bi nag bu pôle judiciaire financier bi soxla na la pour déglu la mais député nga dañuy lever sa immunité parlementaire comme tout le monde yow nekkoo la première personne boo xamante ni wala le premier député boo xam ne nous sommes dans un état de droit bu yoon soxlaa koo xam ne dafa am immunité parlementaire di député dañuy lever immunité parlementaire am ñu déglu ko su fekkee ne moo def ñu teg yoon ci kawam su fekkee deful ñu bàyyi ko tranquillement mu dem àggali ay activité te jàpp nañ ne Farba Ngom milliards yi mu yore wax dëgg yàlla milliards yooyu liggéeyu ko amut tamit lu ko mën a justifier man loolu laa jàpp man waaw pël yi ñi ci yeewu bëri nañ mënoo leen def seen ay njombe ba pare ne da ngeen di ethniciser affaire bi wala ngeen koy politiser waaw defe naa ne fii ay affaire de xeet amu fi kenn politiser wul ay affaire de xeet kenn gisul Farba Ngom ne pël la dañ koy oone ko kaay leeral non non loolu mosul am Sénégal lu fi am mooy Farba Ngom sénégalais nekkoon ci nguur di am xaalis boo xamante ni mën na ko justifier xaalis bi bëri lool parce que amul entreprise wala benn yëngatu bu muy def bu ko mën a may xaalis boobu justice loolu mooy rôle am corps de contrôle loolu mooy seen rôle ñu def seen liggéey dañ koy oone ko ñëwal nga leeral xaalis bi loolu kañ su fekkee ne yow ku jub nga su fekkee ne sàccoo xaalis bi am na ay origines yu leer mais jarul ngay tiit bay politiser affaire bi te ba léegi Farba ci conférence de presse bi ba léegi waxul sax moom xaalis bu ñu koy jiiñ moom lu muy wax rek mooy naan ay Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye gaay mi nekk fa di politiser affaire bi mu nekk fa naan day waaraateeg naan ay yàlla moo leen jox réew mi parce que président Diomaye Faye xalaatul woon ne dina nekk président ba def Ousmane Sonko premier ministre Ousmane Sonko xalaatul woon ne dina nekk premier ministre Diomaye Faye kenn waxula loolu demal nga uyu ji justice nga leeral xaalis bi nga xamante ni danga kaa luubal asalaamaaleykum wa rahmatullah